gati oto chambure la sumba gore la la kwajale koteni gati oto si loo nee nag. naaj gars yi dañoo jiw undi yaa ngi ne la toog. undi ñoo dëkk Mbëbës undi yaa ngi ne la. waa Mbëbës wala boog. man Mbëbës laa far. gars yi dañoo jiw seen fi lañ dëkk Mbëbës ñun xool ñu lañuy jàpp Mali waa Mali maa ngi ne la. man laa far. bon yàlla na leen yàlla may ndam waaye waa Mali maa ngi ne la nag mais lépp jàmm ngeen. waaw ñu ngi taxaw tey sunu rakk yi dañuy bëre ku si mel ni Baba Ama ak Boy Sokh ñu koy ñaanal xam nga da daa daan tey pour daanoon na comprendre Baba Ama ñu ngi koy masawu dafa ñëw di bëre tey bay waaj a ngeen magam bi mbokkoon ndey ak bay gaañu ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam ñu ngi ñaanal Boy Niang di wax nag gars yi ñu ngi waajal léegi balaa saison bi tëj dinañ bëre ñu ngi wax ak waa Mbëbës ñu waajal waaw mooy loolu mafia baa ngi ne de mooy loolu yàlla baax na. Macha looy waaj. Abu maa lay fay si loo ne. ndax ma nag tey loo indi sa waay. yaa ngi si jàmm. loo indi tey sa waay. waaw la ma daan indil gars yi rek. waaw loolu laa indi tey. tey tekkaaral gi bari na de. waaw mooy yoon lamb concentration la. ñu ngi koy cons. waaw. tey kon lamb concentration da ngay veese lamb ji cons ko. lamb ji waaw dañ koy cons. da ngeen xeex wala da ngeen bëre. lu mu indi rek man sama fekk man maa ngi koy xaar dawuma dara. waaw pare naa tout. waaw bëgg yow Gora nee naa lamb avancé na xoolal man ñi nga xamante ne nii ay nasaraan lañu jóge fële si dëkk yi fan lañ fa ba mbéyee ko tey ñëw si li nga xamante ne mooy suñu culture waaye fonk leen lamb ji nee leen lamb luy dekkal cosaan la lu ne ngi ci biir lamb xoolal ñii danañ jaar suñu dëkk ay billets ñëw ba Sénégal ñëw di seetaan si li nga xamante ne tey mooy li nga xamante ne mooy suñu lamb national ji kon nañ fonk lamb keroog lu fi am dimanche ba le passé rafetlu ñu ko. ñaari mbëri Caatu Yëmbël ak Boy Niang waaye bëre leen waaye yàgg na bëre leen ay Caatu Yëmbël ku nekk jàpp na ngeen diggante Boy Niang ak Caatu Yëmbël Boy Niang zongale na ko waaye mooy na xale bee doonu turandoo doonu ay maamam Boy Niang ci mbirum bëre yaa Caatu Yëmbël Boy Niang ngi doon bëgg roko su suuf Boy Niang zongale waat na muy zongale waat oh daan na ko Boy Niang xale bi daawul bëre xale bee mën na bëre Boy Niang tey joo wax ko ko fi def muy bañam muy bañam way baalo bañ na wax ma lii wax ci nga xam ne Papa da ngaa wax boo génn jël di ko yóbbu si Balla Gaye numéro 2 ndax bis boobu ñu absenté du Balla Gaye numéro 2 kese ngeen jàpp ne nga daw songale ko yaa ngi dégg Balla Gaye kese nag kenn ku si nekk nag su ko jëlee nga jox ko Balla Gaye numéro 2 yaa ngi koy jour ngeen ko ñaar Papa yaa ngi dégg mooy mais Balla Gaye numéro 2 sama diggante man ak moom amul sikki sax ndax xam naa këram yor naa numéro ko dañuy gisante su ma amee pour wax ko dëgg wala lu ma bëgg a wax damay dem ba si moom moo ko parce que moom doomu aadama la mu ngi wax trop kàddu nga toog réeroo moo am rek mais nekkul réellement non lu ma wax moo am billahi wallahi loolu moo la ci métti non waaw liggéey na amul kenn koo xam ne dem na si Balla Gaye di wax si moom sama diggante ba mën a bëri muy albarka parce que moom xam naa ko moom bëri bi yëpp te moom xam na mu bu baax Balla Gaye yàggul ndeysaan Mathia toj na leen ba Mathia Pereira nekk écurie Waalo waaw Albarka Kairé nekk écurie Rebeuss ñaari xale yi ñu ngi si géew bi noonu Albarka Kairé moo ñu woon ginnaaw Mathia lañ jàkkaarloo Mathia Pereira Albarka ndeysaan jéng ko noonu mën na am dara Albarka Mathia Pereira ñu ngi jàppante ñoom ñaar xanaa Alima Mathia Pereira Albarka Alima ñoom noonu borom seen TV Albarka Kairé Mathia Pereira na bañ jël saako yi dafa door attention Mathia Albarka fi mu jàpp na nga fa bàyyi war na ko lomba attention Mathia daan na ko la ilaha illallah
ma ca la ilaha illallah nga def loo xamante ne li la yàlla li la yoon may arbitre yi maanaam ay gis kese lañ mënuñ gis bañ bañ a gis mais li ñuy gis suñu écran yi yaa daan ba nga yóbbu albarka barke Seydina Muhammad adduna bi yëpp loolu lañ gis mais soo dem arbitre moom lii la wax man bàyyi naa ko yàlla suñu borom lu ma liggéey lu ma préparé xam naa ko bàyyi naa ko suñu borom lu ma yoon may du ma ko def na jël arbitre bi yàq na sama làmb na jël barke Seydina man dooro laa xale laa xam naa daal leneen nekk sama kanam moom mag la na jël mais lan moo waral combat bi yàgg waaw mais lii lañ ma conseillé après seen lamb ji bëri na coow ne lan la. waaw lamb ji bëri na coow xam nga sa waay doo foog ne Lac de Guiers mooy dugg ci géew bi nee naa ko tey bu doon Lac de Guiers a dugg saa day daw dafa topp YouTube bi di wax rek xam nga waaw man nag tey ni ma bëree nii xaw naa ci mere sama bopp tuuti mais tamit du man maay bëreeg sama xel parce que gars yi dama nekk seen ginnaaw muy waa Rëbës. ngeen di Ama xale bi. ngem lu weex lii takk ay kii yu bari Ama bu Malika moo ñu wan ginnaaw. ñu ngi leewatoo ñoom ñaar Max moom ngeen jàkkaarloo Rose ñaari mbëri arbitre bi soufflé la ñu ngi leewtoo. Papa Dieng ak sama papa ji baax jooju daan ko wax. te Max si retour bee baaxul. boo ko fooyee remise da ngay wàcc. ndeysaan ñoo yem. boo ngi def ay déplacement ndeysaan. waaye te Max ndeysaan ñaari xale yi. te Max mu ngi ko fixé. Ama mbaar daan boppam tax na ko Ama la lay bëree nii. waaw da lay daan de. Ama la Ama daan na ko daan na la daan na ko waaw dañoo fo ñëwal Ama lan la Ama arbitre di sifflé dama la si gën digaale dañ bokk wuy ma weer dama bëgg nga xam man waxal ak man ba pare dama bëgg nga xam man avant ñu sifflé dama ne la si gën digaale lay ñaanal sama yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjal Ama daa bëre Ama dafa bëri wala am mu judd na at li mu bëree boo li ma mën a wax xel mooy bëree mais naa mbër kenn du ko foowee daa foowee xale bi mun na koo daan mais naa lamb kenn du ko foowee ndaanaan la ndeysaan daa ñëw ba seen lamb ji ñu wax téléphone magam bi mu bokkal ndey ak baay moo génn àdduna émotion boobu jàpp ko tamit xam na ne su yéene seen lamb ji mais naa mbër kenn du ko foowee déedéet lamb bo jàppal nga daan mu daal di jeex. incha allah neex na te am na ambiance sant yàlla baax a baax alhamdulilah. boobu ba léegi maa ngi lay gis nga ñëw si stade bi chaque lamb ji am nga ñëw si stade bi lan la da ngay xool sa stratégie jóg wala da ngay xool lamb ji moo la demee. waaw loolu c'est normal c'est parce que nit moom bu ñëwee tëgg lambam journée macha allah mu neex sedd xol war na waajal deuxième journée bi nag lu ko waral mooy que ñëw si stade bi di xool xale yi am mbooloo rawatina ñu mën a bëre looloo waral samay teewaay. chaque lamb si kàttanu yàlla suñu borom incha allah. jërë ngeen jëf mbokki lamb mbokki amateur leneen message yi seen émission bi nga xam ne émission lamb bi tey lamb bi tey wane na boppam si ay xarit kanamam si yeneen anam ak yeneen fasim lépp lu ñu méttoon si lamb dimanche délai passé lamb ji faj na ko